Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara leen ndokkeel bu baax ci weeru ku tedd wi seen mbokk Basiru Mbakke fas yéene ànd ak yéen ci naafile yi weeru koor gi di ñaan sunu borom màngal ñu ci yiw yépp te defal ñu ci tawfiq te nangul na ko bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam premier jour tey di premier jour ci naafile gi di fukki rakka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnahu ñaari yoon suratul kafiruna mooy qul ya ayyuhal kafiruna ñaari yoon suratul ikhlas qul huwallahu ahad ñaari yoon 10 rakka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnahu ñaari yoon suratul kafiruna ñaari yoon suratul ikhlas qul huwallahu ahad ñaari yoon dan ñaaral koor jàmm. Assalaamu alaykum.